yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Sayyidina wa mawlaana Muhammad wa ala aalihi wa ashaabihi wa xadimihi wa sallama tasliiman. Subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida waj'al fuaadi xazinata ulum annaafi'ati innaka al-mu'til alim wa mushaqawatan na'atni yaa mu'in waj'al fuaadi madinata ulum. ayyuha al ixwa wal axawaat, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di leen balu àq, di ñaan yàlla jotal ñu ci yool bi nga xamee moom la dig ku woor weeru tedd wii defe ko na mu ko bëggee. di ñaan yàlla eggaleel ñu fukki fan yu mujj yi nga xamee ne dig yu rëy la ci suñu borom digee. ñu am mbégte tey nag ñëwaat fii ci place makkaan mu tedd mii ñu am mbégte mu rëy nag teewaat tey ci makkaan mu tedd mii nga xamee ne moo gën a tedd ci jun luy tedd, ndax fii la sunu yaakaar tey ak ëllëg nekk mu Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim. xam ngeen ni daayiratu muxaddamatul xidma ni mu ko baaxee ba weer wi teroo ba léegi bis bu set ci waxtu wii am na lu mu waajal mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi, muy ay bindi xam-xam yu am solo yoo xam ne dañ ciy jàngat lu jëm ci sunu diine ak sunu dund. loolu nag bu ñu ko defee dañuy tànn ay kilifa yu mag a mag ñu rafetlu seen xam-xam, rafetlu seenu taalibe ak seenu doxin, ñu jox leen ko muy ñu ko matoo itam ñu taxawa loola. tey jii nag ñu am mbégte feggoog suñ mbokk suñu xarit muy docteur Khadim Sylla mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, di jàmbaar boo xam ne wii du tàyyi du sonn. saa boo ko gisee rek xamal ne ci lu jëmale yoon wi kanam la nekk ak lu defar ak lu baax. yàgg na fee traité ay thèmes yoo xam ni yu jamono la ak yu jëm ci diine, ndax diine islaam lépp la boole. tey nag mu ñëw indil leen thème boo xam ne bii thème bu xam ne raar na sax ñu koy traité fii, waaye lu ñu war a waxtaane la. ndax dañoo wax ne jigéen mooy genn wàllu société bi. ab société nag lépp lu nekk genn wàllam wares na koo ittewoo, wares naa xam nu muy doxee, wares na koo contrôler ba xam nu muy doxee noonu la am déet. rawatin nag société boo xam ne bi société jullit la di ay murit. ñu indi woon nag tey thème boobu muy amalul mara wa dawaabituhu ash-shar'iyya, maanaam liggéeyug jigéen ak ni ko lislaam tënke. ci loolu la Sëñ Xaadim bëgg ñëw tey waxtaan fi. jigéen am na ñoo xam ne ñi dañoo yaakaar ne jigéen wërta liggéey, dafa war a toog ci kër gi, waaye loolu njuumte la. lislaam moom diina ju mat la, ni góor war a liggéeyee la jigéen war a liggéeyee, waaye nag kenn ku nekk dafa am lu mu da tegal ne fii ngay war a jaar, nii ngay war a doxee. jigéen mi tam buñ xoolee histoire islam dañuy gis jigéen ñu jàmbaare ñoo xam ne ñii ñoo mëni góor te yàq lu leen dara ci leen seen diini digal ak nañ war a doxee. ci sunu yoonu murid bii Sëñ Xaadim ñoom bind nañ ci ay téere jigéen ñi murid yu jàmbaare yoo xam ne yii kenn mënu leen a jam ci seen diine, waaye benn homme d'affaires wala femme d'affaires mënu leen. ñooñu nag ay exemple lañ yoo xam ne yi war nañ leen a won àdduna bi itam ne leen lislaam diina ju mat la, diina jox jigéen gëddaam la. loolu daal mooy thème bi nga xam ne moom la docteur Khadim Sylla bëggumaa guddal ndax waxtu wi. yaakaar naa moom lépp lu ci war bu ñu fi jógee danañ xam ne moom thème bi jox nañ ko ku ko yelloo. Sëñ Xaadim kon tafaddal mashkuran.
alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin ixwatal iman wal irada assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen bokki jullit yi teew ci barab bi yépp, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel it ci weer wu tedd wii ñu nekk te nekk ci fan yu mujj yi, di jël nuyoo ak ziyaara bi di ko teg ci loxol jëwriñu liggéey bi mu di sëriñ Afiya Muhammadul Muxtaar, mu wàcce ko ci mboolem daairatu muxaddamatul xidma yépp ak mboolem bokki jullit ak bokki taalibe yi yépp. di am mbégte nag ci dellusiwaat fii ànd ak yéen liggéey bi nga xam ne comme ni ko sëriñ Cheikhouna waxe ci ngeen dëkk yéen waa daayiratul muxaddamatul xidma ci at mi yépp. dafa tolloog nag weer wu nekk rek am na lu ngeen ko cërale ci biir liggéey bi. weer wu tedd bii nag di weeru koor ngeen cërale ko ci jataayi diine yi comme ni leen ko sëriñ Cheikhouna Sall waxe tey ñu tànn thème boo xam ne bu am solo la bu jara waxtaane ndax toll nañ ci jamono yoo xam ne diine ji soxla na ñu waxtaane ko waaye pénc mi itam soxla na ñu waxtaane ko te mooy liggéeyu jigéen ci gisiinu lislaam ak ni ko islaam tërale ak ni mu ko tënke. bu ñu waxee loolu nag comme ni ko sëñ Cheikhouna junje mooy liggéey bi bokkut ak bi mu aadawoo def ci biir kër way juram lu jiitu muy dugg néegu sëy ak liggéey bi mu aadawoo def ci biir néegu sëy gannaaw bu ca duggee ba noppi. waaye liggéey bi nga xam ne rek ci bitti kër gi la koy def loolu bu ñuy wax liggéeyub jigéen loolu moom lañ ca jublu. jigéen nag comme ni ko sëriñ Cheikhouna junje dafa nekk koo xam ne genn wàllu société bi la. société bi bu ñu ko xaajee muy ñaari xaaj, benn partie bi mooy góor ñi, benn bi mooy jigéen ñi. ndax jigéen aw daggit la ci góor. alquranul karim wax na ko a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yaa ayyuha naasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa min zawjaha wa bassa min uma rijalan kathiran wa nisaa wa taqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arxama inna allaha kaana aleykum raqiba. sunu borom subhanahu moo wax ne yéen nit ñi na ngeen ragal yàlla seen borom mi leen bind te tàmbalee seenu mbind ci jenn jëmm muy góor. bi mu ko bindee ba noppi nag mu tibb ci góor nag bind ca jigéen. loolu moo tax nee na ñoom ñaar ñooñu muy Aadama ak Hawa ñoo meññ ñoo leen meññ mboolem yéen ñi nga xam ne yéenay xeetu nit. ngeen war a bàyyi xel ci loolu lépp nag. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwaat ne an-nisaa'u shaqaa'iqu rijaal, jigéen ñi aw daggit lañ ci góor ñi. kon société bu nekk ñaar ñooñu ñoo ko seq. loolu nag moo waral mission bi nga xam ne itam moom lañ leen dénk bi muqtadal xilaafa te muy xilaafatullahi fil ard ñoo ko bokk. ñoom ñaar la yàlla wàcc ci kaw suuf ñu nekk ci kuutaayam ci lépp la nekk ci suuf ak lépp ak ñépp ñu nekk ci suuf ba képp ku nekk ci kaw suuf rekk di mbindéef te doo doomu aadama la nga mënalul sa bopp ka nga bokkal aw xeet mënalula ko doomu aadama la yàlla digal mu wuutu la ca.
garab yeeg bayima yeeg mbindaa ko ni yàlla yépp tey kenn ku ci nekk la nga mënalul sa bopp sa ki nga bokkalu xeet mënalu la ko doomu aadama moo cay wuutu sunu borom subhaanahu kon mooy kuutaayal sunu borom ci kaw suuf yàlla nag sant am lu mu ko sant nag am lu mu ko sant tobbil ko ñaari sas wenn wi mooy li jëm ci li yéwénal kërug ëllëgam sas wi ci des mooy li yéwénal aw nekkinam fii ci kaw suuf muy ñaari liggéey yu ñu ko sant benn bi mooy jaamu yàlla gi nga xam ne ca la ñuy fàggoo la nga xam ne mooy ajjanay ëllëg ak texeeg ëllëg ak teraangay ëllëg ak liggéey bi nga xam ne mooy yéwénal sunu nekkeen fii ci la ñuy sàkkoo sunu teraanga li nga xam ne mënuñu koo ñàkk muy sunuy dëkkuwaay sunu dund sunu kodd sunu lu aju sunu wér gi yaram ak lépp loo xam ne daal mooy yéwénal sunu nekkin ci kaw suuf ñaar yooyu tey moom la ñaari sas la yoo xam ne sunu borom daf koo tobbil góor gi ak jigéen gi kenn ku ci nekk am ci taxawaay bu mat sëkk boo ci war a am li nga xam ne it mooy suuf fi mu nu wàcce it muy li fi war a am ci ay infrastructure yépp yoo xam ne doomu aadama soxla na ko ak dundin gi muy liñ fi war a tabax lépp doomu aadama la yàlla sant mu def ko te góor gi ak jigéen gi la wa ansaakum min al ardi wastamarakum fiha ñoom ñaar la sant bi mu leen wàccee ci kaw suuf ñu mettre suuf en valeur exploiter li fi nekk lépp li fi nekk war a nekk am ci ay infrastructure yépp ñu def ko fi sunu borom subhaanahu waxit ne ñoom ñaar ñooñu nag kenn ku ci nekk sasoo wala tobbil nu ca sa taxawaay ak sa yitte toll na la résultat ba nga cee am toll muy laa la cee fayee amul benn discrimination wala benn distinction boo xam ne dañ koy def entre góor gi ak jigéen ji ci kaw ne kii kat jigéen la kii kat góor la ci lépp loo xam ne dañ koo jëf lañ leen ca war a fayee man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuhyiyannahu hayaatan tayyiba kooku mooy sas wi aju ci wàllu li yéwénal nekkin fii ci kaw suuf moom la njëkk a wax man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'minun fala nuhyiyannahu hayaatan tayyiba ñoom ñaar ñooñu képp koo xam ne laxasaayu nga def taxawaay ya nga xam ne moom lañ sàkku ci yow ci luy yéwénal saw nekkin fii ci kaw suuf ci wàllu liggéey lañ la ca war a faye lépp ci ak pay goo xam ne dana tax nga am dundin wu neex wu teey am dëkkuwaay bu baax bu méngoo ak yow di dund bu baax bu méngoo ak yow di kodd mu baax di sol yére yu baax yu méngoo ak yow naka noona la nga mënta ñàkk lépp ci ay tiraanga yu méngoo ak yow nga mën koo am sunu borom nee na képp koo xam ne futti ku gën liggéey te jox liggéey ba àq te sellal ko nee na warlu naa la lépp lu aju ci lii nga dund gu teey ba doo sukkandiku ci kenn doo dépendre ci kenn doo jaay sa ngor jënde ko am doo jaay sa diine jënde ko am ndax la nga war a am lépp am nga ko waaye yaa ngi ko jaare ci liggéey mu ne waaye naka noona beneen tool bi muy jaamu yàlla itam nee na muy góor gi di jigéen gi képp koo xam ne la la ca war lépp def nga ko bu fay jotee danaa la fay lu tolloo ak la nga ci jëf muy wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'maluun muy sax su ñaareel bi mu ne nag loolu nag tax na ba mbir mi kon ci yitte ji ak taxawaay bi rekk la nekk kon amul benn discrimination boo xam ne lislaam def na ko ci diggante wàllu liggéey boobu ci diggante góor ak jigéen lu dul li leen di wutale daal mooy seen taxawaay ak seen yitte ak seenu farlute loolu moo tax nag comme ni ko sëñ Seexu dundee jamono ju nekk nag danañu gis ci société yi bu nekk bi yàlla bindee aadama ak awa andi leen ci kaw suuf ba nekk génération bu ne ak société bu nekk danañ ci gis jigéen ñu gétti góor ci wàllu diine ji ak la diine ci soxla ci taxawaay ak ci wàllu nekkiin wi ci pénc mi ak li pénc bi soxla woo jamono ju nekk rek gis nañ jigéen joo xam ne tey
am na taxawaay boo xam ne góor amu ko ci ñaari wàll yooyu ba yàlla cërale ko cër boo xam ne cërale ko góor ña li ko waral nag mooy lan sunu borom wax nag fastajaaba lahum rabbuhum anni laa udii'u amala aamilin min zakarin aw unsaa ba'duhum min ba'din ba ca des it mooy wal mu'minuuna wal mu'minaati ba'duhum awliyaa'u ba'd ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna 'anil munkar muy li leen war ci pénc mi ci taxawaay bu mat sëkk ci taxawu pénc mi ak waa pénc mi kenn ku ci nekk na ca sa jëf toll na la ci sag pay toll na la ca cër bañ la cay jox toll sa wàccuwaay ca biir pénc ma ak société ba it noonu la toll moo tax nag góor gi mën naa nekk kilifa mboolem góor ak jigéen ñoom nekkal waaye léeg-léeg it nag ci wàllu kilifteef ci wàllu àdduna ak nekkin wi ci àdduna góor gi nekk ca kanam ay góor ak ay jigéen ngir yitte ak taxawaayam bu mu am mësta deñ bi yàlla wàccee aadama ba léegi ak awa ci suuf société bu mel noonu di am loolu ba ci suñ jonni tey jii loolu nag taxawaay boobu nag moo waral kon lislaam ni muy waajale góor ci wàllu xam-xam ak ci wàllu formation ci wàllu yépp noona la digale ji waajale ko jigéen bi ci wàllu xam-xam ak ci wàllu formation moo tax talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin sàkku xam-xam ak waajal jigéen ci wàllu googu farata la ñu gis ci njëlbéenu islaam taxawaay bi nga xam ne jigéen ñi am na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaraam ji nekkan madinatul munawwara dafa aman benn dars benn jataay boo xam ne bu mel ni bii ci jataayu xam-xam ak jàngale ci ban taxawaay ak ban xam-xam yi nga xam ne daa aju ci diine ji ak xam-xam yi aju ci ni ñuy gérer penc mi daara ji ko yonent bi doon jàngale dafa am cours bu mu jaglee leen góor ñi am cours bu mu jaglee leen jigéen ñi njëlbéen nga daf leen doon boole jigéen ñett am féeti ci benn côté góor ñi féeti ci benn côté ba yàgg mu beral góor ñi seen kuuru bopp booral jigéen ñi seen kuuru bopp ba loolu moo tax tey bu ñu ko seetee tey ci kàggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ca jigéen ña dajale woon bu ëpput la góor ña dajale woon it la góor ña dajale woon ëpp ndax mboolem saxaaba yi li ñuy bari bari ku ci boo ci génnee Abu Hurayrata kenn ku ci dajale li Sayyidina Aïcha dajale ci ay ahadis solo ko kenn dajale te naka noonu ñu baree bari soxna Umu Salamata ak ñeneen ñu bari ci ña fa nekkan ci nisaa yi nga xam ne ay saxaabiyaat lañ ñun ñëpp tey fa tabarakallahu maanaa dajale nañ lim bu takkoo takku ci li nga xam ne mooy xam-xam bi nga xam ne mooy moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu xam-xam bàyyi woon naka noonu loolu mës ta deñ jamono yenn yu nekk rek ji nga Égypte gi nga xam ne dañuy wax kaabatul ilmi soxna Nafisa di sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Seydina Hasan moo jur Zayd mi ko jur Seydina Hasan ibnu Ali ibnu Fatima boo demee ca Égypte daaraam ja ak jàkkaam ja ba léegi ab quartier boppam la ñu di ko soxna Nafisa muy zawiyaan bi nga xam ne fa la daan jàngale bokk na ci ñi jàngal imam Saafi yu ci boppam te jigéen la naka noonu soxna Zeynab bàjjanam noonu Rabiatul Adawi noonu boo wàccee ba ñëw ci nun soxna Asta Waalo daaraam ja daaray xam-xamam ja ak ña nga xam ne formé la leen ci ay góor yàlla kenn xamul nu mu toll kon loolu muy taxawaay boobu kon ci préparé gi nga xam ne lislaam da ko doon préparé jigéen comme ni nga ko xamee ne moom lay préparé góor ngir lan responsabilité bi mu leen dénk ci biir diine ji ak bi mu leen dénk ci biir penc mi ak société bi ñoom ñaar la ko dénk kenn ku nekk nag am nag sa wàllu bopp boo ci war a yor mu des nag kon léegi liggéeyu jigéen ci gisunu islaam xam nañu ne ci aada lu jiitu diine yi ñëw am na liggéey boo xam ne ci biir kër gi jigéen moo ko baaxoo def loolu wutewuñu ci waaye liggéey bi nga xam ne nag
borom xam-xam yi diine yi ci lañ xaw a am tuuti wuute mooy liggéey bi génn biti kër gi mu am nag ñetti tendance yoo xam ne ñoo dégagé wu ci wàllu boobu tendance boo xam ne bu nekk extrême boo xam ne bu nekk extrême ci nga xam ne maanaam tendance boo xam ne ay extrême lañ ci wàllu googu xaw cee radical lool muy bi nga xam ne daa tënk jigéen rek liggéeyu jigéen ci liggéey bi baaxoo def ci biir kër gi ci togg ak yàq ak buub ak baleeg fóot ak toppatoo xale yi am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne loolu mooy liggéeyu jigéen liggéey amul sañ-sañ wala wërte génn biti kër gi di liggéey beneen liggéey ñooñu ñooy extrémistes yi nga xam ne ñoom foofu lañ tënk jigéen boo leen ne fu ngeen ko sukkandikoo ñoo ne ci waqar na fi buyooti kun na jëm waxam soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola lañ wax ne dëgg la xitaab bi ci yonent ci jigéeni yonent bi la jublu woon ci bi muy wàcc waaye nag yemul ci ñoom dafa dajale mboolem kuy jigéen am beneen nag tendance boo xam ne moom it ñoom it ay extrémistes lañ ci seen gis-gis muy ñi nga xam ne ñoom dañoo boyal jigéen la ne moom ak góor ñoo yam même pied d'égalité ci wàllu boobu muy sañ-sañ ak warugar wi góor am pour war a génn liggéey ni la jigéen ji war a génne liggéey kër gi moom ñoo ko bokk dañuy xool nañ koy gérer ak kan moo leen mën a wuutu ca lañ fa war a dem muy mbindaan mu ñu jël wala bon wala yooyu waaye góor gi bu xëyee jigéen ji daa war a xëy ñooyu ñu extrême ay extrémistes lañ ci wàllu boobu am nag beneen boo xam ne moo nekk ci digg bi boobu dafa wax ne dëgg la jigéen liggéeyam priorité am mooy kër gi mooy toppatoo kër gi ak njaboot gi ko yàlla boole ak borom këram bu fekkee ne jigéen la ju nekk ca néegu sëy bu dee ku demagut néegu sëy it jàppale way juróom bu jigéen ci kër gi ak ñaari way juróom ci kër gi ak liggéeyu kër gi loolu mooy priorité surtout nag bu fekkee jigéen ju nekk ci biir néegu sëy la yàlla jox ko ak njaboot yar njaboot ga ak di leen bàttali surtout nag bu ñu xàmmee ba tolloo bi ñuy dugg daara kooku mooy priorité waaye loola tegtaliwut nag ne dafa amut dafa sëñ te génn nag pour liggéey yi su demee ba dëppoo ci ak borom këram te ñu gis ne liggéey ba moo gën a nekk maslaha ci kër gi ak njaboot gi ci toog ci biir kër gi bu boobaa nag dañ koy uppil buntu nag mu am sañ-sañu def ko muy loo xam ne nag mooy li dëppoo ak gis-gis bi nga xam ne sama gis-gis comme ni ko sëñ Seexuna junja moo dëppoo ak waaxeex nag ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi loolu moo doon am kenn werantewut ne liggéeyu kër gi kooku mooy priorité muy yar toppatoo njaboot ga ak liggéey ba mu war a def waaye nag suñ demee ba masla a laaj nag mu war a génn goo xam ne du yàq dara wala mu gàllankoor dara ca lam war a def ci biir kër ga bu boobaa it gis nañu ne boobaa dafay jaatu bu génn gis nañu ay misaal yu bare bari ci loolu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlal ku mel ne soxna Xadija ci génération yii yëpp loolu daf ci daan am ku mel ne soxna Xadija xam ngeen ne lu jiitu lislaam di ñëw ci jasiratul arabiyya fi mu nekkan muy golfe arabe nekkan na
jigéen ji nga xam ne femme d'affaires boo xam ne tey ci ñi gën a riche waxuma ci jigéen ña fa nekkan waaye ci li ëpp ci góor ñi sax nekkan koo xam ne bépp activité économique muy sàmm ak commerce ak lépp daf ko doon boole waaye da doon jël nag la nga xam ne méngoowut ak liggéeyu jigéen dafa doon def li ñuy tudde mudaaraba muy jël ay góor employé leen ñu di liggéey mu di leen fay ba loolu moo ko boole ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jël ko muy ku koy liggéeyal mu di ko fay ba ci biir relation bi mu am ak moom ci biir liggéey boobee ci la gis ci moom jikko ak melokaan wu mu ko nawee woo xam ne gisu ko ci kenn kum masa liggéeyloo ba ca la gisee ne kii daal ni ma doyee ci sama alal ak ni alal chére ak ni si mënee ñàkkat ni si mënee def naka sudul noonu ci ak ngoree bi mu def ci ak wér ak kóoluteef gu toll ni kii te seq ku dul man mi nga xam ne jigéen laa kon ni ma doyee ci sama jëmm ci sama alal ji kon noonu naa ko ni doyloo ci sama jëmm ji ba gaaral ko su ko juboo ma dénk ko sama bopp ba loolu mooy waral seen diggante loola itam bi lislaam taxawee it ba yonent bi woote xam ngeen ne mooy ki ko njëkk a gëm mooy ki ko njëkk a wuyu ca loolee waaye bi lislaam ñëwee itam nag loolu nga xam ne aada la yum fi fekkan muy jigéen di feggoo ak borom këram wala mu feggoo ak waajuram di ko jàppale ca liggéey ba yéwénal seenu nekkin ca biir kër ga ak wa koy yéwénal ca bitib kër ga loolu aada la jum fi fekkan bi islaam ñëwee daf koo adopté li ci am solo mooy ñoom ñaar nañ ci déggoo muy jigéen ji na déggoo ak borom këram ci loolu tey liggéey ba nañ gis ne ba mu gis ne maslaha la liggéey ba muy def ci biti biti ba ne rek maslaha moo xam ne day delluwaat ci njaboot gi ak kër gi yépp boobaa am na ci exemple yu bari yu ci islaam joxe gannaaw bu islaam taxawee ku mel ni kii Asma bintu Abi Bakar Siddiq Subayr ibn al-Awwam moo ko yoroon nekk góor goo xam ne loxoom jututoon gannaaw dafa xaw a ne néew doole yonent bi moo ko digal nekkoon nga di ko jàppale ci biir lépp loo xam ne lu yéwénal kër gi ci biir ak ci biti moo tax danaan ànd ak moom ci biti di liggéey léeg-léeg sax Subayru am ngant moom mu génn dem liggéey pour mën a andi ci biir kër gi bépp liggéey boo xam ne góor dana ko def rek ci loo xam ne lu yéwénal penc mi di yéwénal kër gi soxna Asma bintu Abi Bakar Siddiq nekkan soxna Subayr ibn al-Awwam bokk ci ñeent fukki góor yàlla yi njëkk jaayante ak rasulullahi doon na ko def naka noonu soxna Fatimata di doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkan soxna Sidna Ali foofu la féete woon Sidna Ali ci wàllu liggéey muy loo xam ne kon mësta dañ mu lislaam di ko andi waaye nag danañ cee ñëw ci kanam dafa am nag bu demee bay am ay charte yoo xam ne ci lay tege parce que lislaam leen lu ci nekk daf koy conditionné mu mel ni ci liggéeyu jigéen danañu dem sax ba mu nekk farata muy liggéeyu jigéen ci biti misaal jigéen ji nga xam ne tey yàlla dafa dogal mu nekk ak ñaari waajuram yoo xam ne dem nañ ba doon mag ba amatuñ kattan ak doole liggéey lu yor njaboot gi muy am njagamaar bu nekk ci biir kër ay waajuram sa yéegut kooku tey dafay nekk warugar ci moom farata mu génn nag comme amul ay càmmiñ yu mën a yor seen ñaari waajur yii wuutu leen ca lañ daan def ba moo fa sës moom jigéen ji day nekk farata ci moom mu génn wuti liggéey bu lew bu dagan bu sell pour mën a yor mën a jàppale ñaari waajuram yii loolu alxuraan andi na ca xissa boo xam ne tey ba léegi ñu ngi koy jàng di ko jaamoo yàlla ñu wax ci xissatu Seydina Muusa
ci ñaari xale yu jigéen yooye nga xam ne dafa dox ba ci digg njolloor mu fekk leen ci benn teen ñoom ñaar ñuy wëgg sonn lool wét fa lool Seydina Muusaa laaj leen ah yéen lan moo leen yóbbee lii wéetaay wu toll nii yéen ñaar képp ci manding mii ci waxtu wii ak liggéey bu metti bii amu leen kenn en leen ko yóbbee kat yàlla danoo nattoo am wala ak ñaari waajur yoo xam ne mag lañ ba mënatuñu lii amatuñ kàttanu ñëw fii di root di indi ci biir kër ga njaboot gi di ko jëfandikoo ak jur ga te ñun rekk la am loolu nag moo tax rekk nuy ñëw fii li tax nuy ñëw heure bi moo di li tàmbalee ci suba ba ci waxtu bii góor ñi ñooy fees dell pind bi di njëkkante te nun amuñu doole yi xëccoo ak ñoom loola te bëgguñoo nekk di jaxasoo ak ñoom di xëccoo ak ñoom pind bi moo tax dañ leen di ëffal ba ñu root ba dem ba teen bi wéet ñu doog a ñëw ndeysaan noonu la ko aaye ba nettalee nga xam ne Seydina Muusaa daldi ñëw ndeysaan jàppale leen root ba kii mu ànd ak ñoom gunge leen ba ca seen wayjur ba nekk sa ba jeexe loolu itam nag bi alxuraan ñëwee ko saxalaat wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana immaa yablughanna indaka al-kibara ahaduhumaa aw kilaahumaa kooku xitaab la boo xam ne ci góor ak jigéen la islaam daf noo digal foofu yéen njaboot gi muy góor gi di jigéen ñi na ngeen delloo njukkal seeni waajur te fàttali ko fañ jaar ak yéen ba ngeen mën a gudd dara fañ leen féete woon kon bu ngeen demee ba ñu màggat ba mënalatuñ seen bopp dara fàttaliku leen démb te laxasaayu féete leen fañ leen féete woon gunge leen ci seenu mag ba noppi leen a gis kon ci biir loolu képp koo xam ne xale jigéen nga ju nekk sa biir kër way jur yu dem ba màggat te amuloo ay càmmiñ yu leen jàppale day nekk farata ci yow nga génn liggéey ci biti loo leen jàppale kooku kenn la loolu farata la beneen bi ci des bi waral liggéeyu jigéen ci biti mooy jigéen joo xam ne tey mi ngi ci néegu sëy waaye jëkkëram loxoom jotul gannaawam alquran wax na ca ba muy wax wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna muy góor gi kat moom mi jaboote moo war a dundal moo war a dëkkal ñim jaboote ñépp soxna saak doom ya moo leen war a wodd moo leen war a dëkkal waaye da caa tegaat ne lu yunfiq soo sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataa Allah loolu mooy li war waaye nag loolu tigtaliwul nag jigéen ji kat su akkee am na moyen ak man-man bu mu mën a jàppee ci mbir yooyu ba mu seetaan góor gi nag da dugal loxo ci biir liggéey ndax kenn ku ne xam na ne ki man moom def li ko war ci ñi mënut farata la ci moom boobaa nag bu demee bay def nag wabda bi man ta'ulu yaddul ulya xayrun min yaddi sufla waaye wabda bi man ta'ulu bala ngaa dimbale ña ca bindi dimbaleel sa borom kër bii ci li ngeen bokk muy njaboot kon jigéen ji nekk ak borom këram mi ngi def effort bi man lépp waaye loxoom jotut gannaawam li muy am ci biirub liggéeyam mënta yor njaboot gi yorin wu rafet ca dëkkuwaay baag kodd maag tudd baag njàngum xare ya ak seenum paj kon boobaa moom itam bu fekkee ne bu dëppoo na ca ak borom këram day nekk maslaha ci njaboot gi ak ca kër ga bu amee liggéey bu sell bu lew bu mu mën a def pour mën a jàppale borom këram ci li leen war ci biir njaboot gi bu waa loole day nekk farata misaal nañ ko ci léegi ci Asma bintu Abi Bakar Siddiq ak Fatimatu bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu dañ koy yàgg gis bu baax a baax
fa tabaarakallaahu gis nañ ko itam ci ni ñu koy nettalee ci histoire sunu maam Jaaratullaahi Buso sunu maam soxna Anta Njaay sunu maam soxna Faati Isa sunu maam soxna Penda Buye kenn ku ci nekk histoire netti ne na sa taxawaay boo aman ci biir kër ga ak jàppale sa borom kër ci lu dul rek togg ak fóot ak entretien kër ga waaye ci li nga am ci am ak man-man bi nga xam ne ci liggéey nga ko amee naka noonu léegi-léegi liggéeyu jigéen surtout ci suñu jamono ji dem ba pénc mi ak société bi moo koy soxla mu nekk nécessité tey xam nañu ne métier mi nga xam ne moom la ñuy wax wàllu médecine état islamique yi nga xam ne yépp tey seen loxo jot na seen gannaaw jigéen a koy traité góor a koy traité ndax xam ngeen ne léeg-léeg am na wéradi goo xam ne bu la dalee yow jigéen ji bu dalee jigéen ji walla mu dal góor gi la muy laaj visite ba la muy laaj ci wéet yow ak ki nga xam ne moom moo lay consulter moo la war a traité feebar bi léeg-léeg feebar ba ak visite ba laaj ngeen war a wéet ci benn barab boo xam ne kenn du leen ñetteel nga war a summi sa yére yépp moom muy jël ay loxoom di ko jaarale ci yaram yépp pour mën a identifier feebar bi xam ngeen ne loola bu fekkee ne jigéen la ku ko seq ak góor ñàkk pexe de moo war a tax loola am dem ba amuñu benn pexe waaye loola xam ngeen ne wuute na ak li nga xam ne dëgg la moom la njàngaleem lislaam ak même sax suñuy aada waaw jigéen di wéet ak góor ci benn chambre bu ñu tëj dindi ay yéreem yépp tëdd góor jël ay loxoom di jaarale ci aw yaram di maaseeka nabbal loolu ñàkk pexe loolu moo tax nag réew yi nga xam ne yeewu jullit yépp yi développé yépp léegi dañoo fexe ba loolu mucc nañ ci loolu mu nekk kon warugar ci société boo xam ne ay jullit lañ jigéen ñi jàngal leen médecine ba nga xam ne hôpital benn bu nekk jigéen moo leen di traité jigéen ñi moom moo leen di traité rawatina xam ngeen ne jigéen ji toll ci ab diggante ba war a mucc war a am doom condition ya muy amee doom xam nga ne sage-femme wala infirmière kooku rek bu ci mooy ka ci gën a yell góor di ko defal bu ñu demee nag ba pexe amul góor mën na koo def kon nag loolu métier la moo xam ne muy métier médecine métier la moo xam ne société jullit yi dañ koo soxlawoo ci jigéen ñi naka noona loolu demee rek ñaw xam ngeen ne jigéen tailleur bi bu lay ñawal fokk mu natt la bu lay natt fokk moom it comme médecin bi fokk mboolem cër benn bu ci nekk ngir mu mën koo natt fokk mu jaarale ko loxoom loolu bu dee tailleur la boo xam ne jigéen la koy defal loola it day dàqonte ak wax dëgg yàlla li lislaam santaane kon nag bu ñu mënee am tailleur bu jigéen boo xam ne mooy ñawal jigéen ñi di leen natt loola it mooy li gën nga xam ne kon day doon métier moo xam ne moom itam penc mi da koo soxlawoo te dëgg la bokk na ci métier yi nga xam ne xëy na bu ko jigéen ji jàngee ba mën na koo defee ci biir këram atelier bi nekk ci biir këram war a mu wut atelier boo xam ne donte ci bitti kër gi la nekk atteb kër gi la yor ndax moo fay nekk ak i jigéen ku dul jigéen du fa dugg ci clientèle loolu mën naa am waaye ci kaw mu am ay moyens waaye léegi-léegi mu nekk koo xam ne jàng na ñëw ba man ko waaye amul moyens yi am atelier ci biir këram dañ koy embaucher di ko fay muy ñaw bu baax obligatoirement fokk mu génn te génn gi la ñuy wax kon yooyu nekk métier loo xam ne moom it loolu dana tax jigéen naka noonu buñ delloo ci jigéen ji nga xam ne ba tey moom it moo ko àtte ki nekk ak borom këram wala way juram te loxoom jotul gannaaw mooy jigéen joo xam ne doon na sëy waaye yàlla dogal na borom këram génn àdduna mu nekk arma la bàyyee ko ak njaboot bu ndaw boo xam ne mënaguñu dara mu war leen a taxaw seenum njàng ak seenu nekkin te amul ku ko ca wuutu kooku it léeg-léeg moom it
pour mën a wuti ab liggéey pour mën a yor ak njabootam léegi day nekk farata. kon ñu gis na yooyu yëpp kon bu amee dana waral jigéen di ab liggéeyam ci biti nekk loo xam ne maanaam farata la. su ko defee nag bu ñu ñëwee nag tey ci bu demee bay liggéey nag nga xam ne liggéey bi dafa nekk farata wala mu nekk loo xam ne tey lu ñu recommandé la maanaam lu kër gi soxla waa wala pénc bi soxla woo ba mu di ko def ci yan condition nag la islaam tëral mu war ko caa defee. am na beneen sax bu ñu bàyyi boo xam ne moom it bu récent la bu xew ci yii tax léeg-léeg pénc bi soxla jigéen génn liggéey ci biti muy jàngale. xam ngeen ne bu ngay demee ci pays arabe yi nga xam ne seen loxo jot na seen gannaaw la tàmbali ci primaire ba ci université xale bi fa muy jànge ay moromi bu dee jigéen ay moromi jigéenam képp la fay nekkal ay jàngalekat yu jigéen it ñoo koy jàngal wala bu dee jàngalekatu góor itam day sàmmonte ak anam gi nga xam ne moom la war a nekkee ak i jigéen. kuliyatul banaat maadul banaat boo ci dem fenn ku ne ci réewi arab yi da ngay fekk ne jigéen ñi fa ñuy jànge ñoom xale yu jigéen yi ñoom rek ñoo fa nekk duñ jaxasoo ak xale yu góor yi moo xam ca école ya gën a suufe la ba ci université. loolu itam yii tàmbalee xew ñu di ko gis loola wane na ne loola nekk dem na bu mujj nekk farata nag ci teqale góor ñi ak jigéen ñi ci barabu jàngukaay yi kenn ku ci nekk nag sa ki nga bokkal aw xeet di la jàngal. gis nañu ne yu bare bari yuy xew ci diggante maître yi ak gone yu jigéen ya ñuy jàngal moo xam ca école française moo xam ca école arabe yi ba ci daaray alxuraan yi doo am at mu ñëw ba jàll te déggoo tuuma juñ jël teg ko ci góor gu doon jàngal ay jigéen moo xam ca école yi tubaab français yi la moo xam ca école arabe yi ba ci daaray alxuraan yi sax dañ ko ciy gis te loolu lépp nag li ko waral mooy jaxasoo ki waaye su fekkante ne tey bu dee ci daaray alxuraan yi ñi toll ci jàng alxuraan ñëpp ciy jigéen na leen di jàngal bu dee ci école yi arabe yi noonu bu dee ci école français yi noonu bu dee ci kule yi yëpp du ci am kon mu mel ni loolu it dafa nekk kon farata joo xam ne tey képp koo xam ne da ngaa bëgg a dund sa diine loolu war nañoo tàmbalee dox jëm ca muy wàll googu yëpp yoo xam ne yu wane solo su ne léeg-léeg liggéeyu jigéen ci bitib kër gi léeg-léeg kër gi te koy soxla waaye léeg-léeg pénc mi te koy soxla. léegi nag bu demee ba di ko def la ca jëkk mooy an yakuna al amal fi zaati masruan mooy jëmmi jëf ci liggéey bi ci boppam daa war a nekk liggéey bu dagan nag li génn liggéey pour yor ak njabootam taxawu borom këram wala taxawu ay waajuram nekk farata ci yenn situation yi bu demee ba koy defit liggéey ba muy def na nekk nag bu dagan jëmmi liggéey bi na nekk bu dagan waaye bu mu nekk lu araam wala loo xam ne mën na koo pousser ci mu def lu araam. loolu misaal ma mooy lan bu mu nekk ne day mbindaanu ci kër célibataire boo xam ne célibataire ba dong nga nekk ci biir kër ga amut soxna yaayam nekk fa kenn nekkut nga xam ne mbindaanu su xasee dugg ci biir kër ga ba muy génn célibataire bii amut borom kër rekk la fay nekkal loolu moom ak lu mu ko mën a jëndee loolu lislaam du ko may. baneen ba ca des wala mu nekk secrétaire am boo xam ne liggéey bi day soxloo guddee n'importe quelle heure ci guddi wala ci bëccëg faw dañoo war di wéet ñoom cepp tëj seen bureau nekk fa ay waxtu yoo xam ne kenn du leen ñetteel bu dee liggéey bu mel ni bii la itam lislaam du ko may mu def ko
naka noonu liggéey ci lu mel ni restaurant wala bar wala hôtel boo xam ne liggéey ba ci boppam daf koy exiger muy def loo xam ne lislaam da koo tere jëmmi liggéey ba ci boppam mën naa nekk loo xam ne lu dagan waaye mu ànd ci biir liggéey ba nag loo xam ne lislaam daf ko koo araamal ci kaw mu liggéey ci bar wala restaurant wala ci hôtel boo xam ne tey faw nag clientèle ba fay ñëw faw mu servir leen sàngara ci misaal restaurant boo xam ne tey ña fay ñëw dañuy naan sàngara te moom ma fay liggéey nag dafa am obligation nag servir leen sàngara wala hôtel wala bar wala cafétéria wala lu mën a doon bépp liggéey boo xam ne tey bu fa nekkee dana def loolu dafay araam parce que sàngara comme ni ko hadiis bi waxee yàlla dafa rëbb tëkku ki koy jaay ak ki koy jëfandikoo ak ki koy jottali ki koy jëfandikoo ak kii liggéey ci barab biñ koy liggéey bi nga xam ne moom bi nga xam ne fa lañ koy fabriqué kon boobaa loolu it liggéey boobu itam du dagan naka nag wala mu nekk hôtesse ci compagnie aérienne yi nga xam ne day aajo muy tukki nag semaine boo xam ne tey du gis way juram du gis bu dee ko sëyeegu du gis borom këram di jaxasoo ak i góor yoo xam ne tey ci condition yu doy waar lay jaxasoo ak ñoom di servir sàngara ok xam ngeen ne boo duggee ci biir ñun ñëpp ñuy dugg ci avion yëpp gis nañ ne tey hôtesse yi fi nekk tey bu ñëwee dañ lay laaj boo toogee rek bala ngaa am 30 minutes rek ñu ñëw ne la lan ngay naan champagne ngay naan wala wee ngay naan wala jus d'orange wala yooyu ñoo la koy servir kon liggéey bu mel noonu itam dafay nekk liggéey boo xam ne bu araam la kon bépp liggéey boo xam ne bu araam ci jëmmi liggéey bi wala mu bën laa junj ci kii ak loo soxla woo liggéey pour yor sa baay wala dimbali sa jëkkër wala yor sa njaboot lislaam du la ko may. beneen bi ci des moo di jigéen ji bu demee nag bay liggéey liggéey ba tey ci lii la xaw a dugg mooy na sàmmoonte lu jafe nag lool nag ci suñu jamono ji muy bii na sàmmoonte ak melokaan wi nga xam ne jigéen juy génn këram di liggéey ci beneen barab wala muy dem ci beneen barab moom la war a sàmmoonteel ca col ga ca doxiin wa ca waxiin wa ak ñam ko seqal ay alxuraan te caa ñëw wala yadribna bi arjulihinna li ya'lama maa yukhfiina min ziinatihinna alxuraan nee na bu ñuy génn nañ sol yére yu jot sëkk yu muur seen lépp loo xam ne lu wërta feeñ la te lu dul xar kanam bi rek ak ñaari tàng yi buy génn wërta feeñ col gu jot sëkk gu fat goo xam ne du nekk gu yaraax goo xam ne da ngay xool di gis yaram wa du nekk gu gàtt goo xam ne itam li ëpp ci cëram day feeñ muuru sol col googu la ñu bëgg mu sol ko buy doxit na dox bu teey waaye lam ya mu takk wala xeeti yeneen ya mu takk yépp ci jigéen baaxoo takk bu muy dox boo xam ne day yëngutu bay attirer attention nit ñi ba ñu yëg ne kii kat nangam la takk alxuraan na ko jaaral boppam fa muy liggéey itam bu muy dem nag di neexantal baat pour attirer waaw maanaa nay wax farata te it bu koy wax itam na ca ànd ko dëggu waaye bu mu nekk nag di sarme ak a neexal baat pour attirer attention muy li nga xam ne tey contrairement liy xew ci grande surface yi nga xam ne ñi ñuy jël tey dañ leen di tàggat ci loolu tàggat ci façon waxiin woo xam ne ci waxiin woo xam ne da ngay charmer ñi ngay wax pour ñu sawar maanaa sawar a jëflante ak yow lu baree bari ci ñiy recruter ñooñu dañu leen defar formation ci yooyu nan ngay charmer ñiy ñëw ci biir góor ñi ak jigéen ñi
ci sa col ci sa wax ci say doxin marketing loolu ci biir marketing dañ ko ciy jàngale. islam nag liggéey bu mel noonu nga xam ne da ngay dem di exposer sa bopp loolu gis nga lam ca waxan wala tabaruj na tabaruj jël jaahiliyatul ula léegi kon loolu lépp nag dafay conditionné liggéeyu jigéen bu demee ba di ko def ba ca des nag mooy an la yakuna amalo ala isaabi waajibaati xal uxra muy liggéey bi nag comme ni ñu ko waxee woon bu mu nekk loo xam ne li nga xam ne nag dëgg mooy liggéeyam bi nga xam ne nag mooy li jiitu moo nekk lu fondamental te mooy li aju ci njaboot gi taxawu njaboot gi ak taxawu borom këram parce que alxuraan dafa am nu mu séddalee nag penc bi wuy kër gi ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bimaa faddala llaahu ba'dahum wa bimaa anfaqu léegi kilifteefu kër gi jigéen góor gi lañ ko jox donte société la boo xam ne ñoom ñaar ñoo ko bokk kenn ku nekk ci actionnaire li ko waral mooy li gestion kër gi li mu laaj condition physique morale ya mu laaj li ci yàlla baaxee di ko baaxoo def ci góor gi da koo baaxute def ci jigéen gi te dafa aju nag caractère spécial boo xam ne ak melokaan boo xam ne tey kër gi ak gérer kër gi daf koo laaj la ci ëpp nag la mu cay baaxoo def ci góor gi dafa bokkut ak la muy baaxoo def ci jigéen gi wama ak dépense bi ñoo bokk société bi kenn ku nekk ci actionnaire kenn ku nekk mënta ñàkk sa morom mais teewul la ci aju ci dépense yépp góor gi la ko gàll kon mu organiser ko ne kon góor gi mooy génn moom di wuti di indi di jox jigéen ji di ko gérer moom itam ak di yar njaboot gi alxuraan ko min ayaati an xalaqa lakum min anfusikum aswaajan li taskunu ilayha kon kii génn mooy mooy ki nga xam ne moo soxloo mooy dellu siwaat ci biir kër gi kon ki nekk ci biir kër gi ilayha mooy jigéen ji nekk ci biir kër gi li taskunoo ji mooy góor gi génn bu génnee nag liggéey ba indi ab coonoom nag fekk fi jigéen ji ci biir kër gi mu prépareel ko añam bu dee waxtu añ préparé ko reeral defaral ko néegam defaral ko ay yéreem defaral ko ndox mu naan la ko war la leen waran ci njaboot gi lépp itam te moom ma génn dekk ci liggéeyam tëlu ko mu wuutu ko ca loolu mooy liggéey bi nga xam ne mooy al asaas ci bopp loolu nag su fekkee ne bu demee ci liggéey bee lee dana dàqu complètement ba jël xalal boobu baa lu metti kon boobaa day toog ci biir kër gi waaye nag loolu mu nekk loo xam ne saafara da cay mën a am moo tax ñu waxal ne ñoom buñ ca dëppoo buñ demee ba jigéen ji lu jiitu buy ñëw ci néegu sëy ay waajuram dañ ko préparé woon ngir mu amal njariñ këram amal njariñ société ba mu am ay diplôme yu kawe am njàng ak xam-xam boo xam ne penc bi da koo soxla te lii ci biir kër gi moom mën na cee am saafara kon boobaa dañuy waxtaan ci seen biir ba juboo ci wut koo xam ne moo leen di wutu foofa comme ni muy amee wun bindaan moo xam ne ñoom ñaar ñooy jël di ko fay wala moom jigéen ji ci boppam moom mi nga xam ne tey moo war a def loolu moom moo koy fay ci salaire am muy togg di buub di nettoyer xale yi ñu ci war a dem école mu yóbbu leen école loolu lépp tey ñu waxtaan te ba juboo ja nga xam ne kon liggéey bi war a na am ci biir kër gi dara manqué wu ci ñu di ko doxale noonu léegi nag mu am loo xam ne tey loolu mooy li war a am boo gisee nag fii ci Sénégal fa tabaarakallaahu loolu moom yàlla am na ci ñu bari ñu ci dimbale waaye ñi ci am jafe-jafe mooy suñu mbokki immigré yi nekk ci bitim réew ñooñu moom ca àjjuma jële maa ngi ci doon waxtaan ci seen biir ci jàkkay Daaru Minam ji ñoom am nañu jafe-jafe ndax ñoom dañuy bëgg a bénéficier woo li nga xam ne moom la leen occidentaux yi jox ci liberté jigéen ji di xëy ni góor gi xëy
ba noppi bëgg a bénéficier woo li leen islam jox ci intérêt ci malgré jigéen ji day liggéey kët góor gi mooy yore mooy fay luyaaye kër gi mooy fay dund mooy defal lépp ndaw si moom li muy liggéey ay or ak yooyu la koy jënde ak yëfi boppam ak di ci sàmbay mbayaa naka def yëfi boppam bëgg a jël ñaar yooyu kooku nag islam ma yow waaye bu dee nag ci liggéey bi ci biir fii ci réew mi moom nii bu ko defee nii rek lislaam dana ci kii yàlla dogal it nag comme ni ko sëñ Cheikh waxee ci la ñuy yaxale yàlla dogal nag exemple bi ci yoonu murit ci liggéeyu jigéen boo xam ne tey du ko yàqal dara ca liggéey ba sëriñ bi daf cee joxe modèle bind naa ko sama téere xitma ci waa barsàq yi sëriñ bi dafa leen a waxal ne leen seenub liggéey li ci jiitu mooy tut tànk yi ñu leen jox ngeen jàngal leen bañ xàmmee seeni farat tokki leen ci liggéey bi jigéen baaxoo def ci biir kër yar leen yarub diine lii mooy liggéey bi waaye nag laneen lu ngeen ca mën a boole te du yàq dara ci lii ci loo xam ne da ngeen ca mën a am lu ngeen faje seeni yenn yitte loolay lislaam may na leen moo waralan ñu aman ñoom dañoo recruter woon ñu ay ràbbkat ñu lay ràbbal di boole ràbb ak suub loolu lañ doon def seen clientèle nekk Cheikh si muy waa kër waa barsàq ak kër yi ko wëral yépp kër sëñ Balla Coro kër sëñ Aafiya kër yooyu yépp foofa demaa ab ràbbkat nga fa fekk ak bandi suuf ñuy suuf ak di segal ak di def liggéey bi jigéen baa koo def te yàqu dara ci biir liggéey bi di gis soxna ni ñu koy faral di waxee ci bu ñuy nettali xisa bi soxna Fatou Khoudia bay juru soxna benn ngaabu moom ngaabu la féete woon moom bi mu ñëwee fekk ñee di liggéey yooyu nga xam ne yàqu dara ca liggéey ba ñu doon def waaye permettre ne leen moom la ko ci gën a ñoral contribution bu ñuy def ci jumaay njaareem ji ak sasu jumaay kii bi góor ñi ñoo ci jigéen ñi ñoo ciy man soxna mi Tamar moo ma ko nettali nee na ma samaam siñ ma sàmba kenn mës ta ñëw bisu tam xarit di fekkee njàng ma ta sat indaale woo sa nit ak juróom-ñett ci jigéen ñi moo ko daan dajale nee na sa bàjjan yi sax dañu daan dajale seeni déenam yi ñu leen di may ba mën a am seen nit ak juróom-ñett soxna Fatou Khoudia nag ba mu gisee loola yéem ko mu sàkku ci sëriñ bi ne ko bu subaa ci waxtu wi na nga dellu jël ñaari mbuus yoo xam ne xaalis la ca def ba mu fees dell bii mu ne ko boo demee na nga ko jënde jur gu gàtt ay xar ak i bëy ak i ganaar li ci des nga wut ñu lay ràbbal wut ga ay mbandi di boole suub ak ràbblu ak def lii soo demee nag ba tono ji lii nga am ci tono joo mën a liggéeyee téyel tono ja liggéey ca de delloosil ma ndey yi xam nga investissement ba mu ko defee ñaari at ya manqué na ay weer mu am ko delloosi ko mu téye ko bi ak mu ne ko Fatima mu ne am ne ko boole ko ak loolee dama la doon wan aw yoon rek kooku misaal la beneen misaal bi tey te dañ cee war a bind mu di kenn ci waa barsàq yi di sunu bàjjan bu baax bi koy juru soxna moom soxna Fatou si la libaas ca ñooña la bokk na ci waa barsàq di ànd ak ñoom liggéey bii bi sëriñ bi ñëwee Touba nag mu ñëw ne day wettali si Cheikh Mouhamadoul Fadal bi mu ñëwee fii ci fetto gii goog maam Thierno na ko fa la am ay toolam di def li jox mu daara ba boole ko ak liggéey ba mu te def ci njaareem muy wut ay ñu koy ràbbal wut ay ràbbkat ñu koy ràbbal mu boole ràbblu ay sëri dënk ak sëri njaago ak sëri wax ko def waaye wut ay tool fii ci fetto di def mu daara ba jël ay nit ñoo xam ne da leen di embauché ñuy liggéey bu liggéey bi wàccee la ca islaam santaane ca lañ ca war a am ñu am ko ca lañ ko ca war a jox ñu jox ko ca sëriñ Mor Xari Sill ay jur la ci noonu dëkkan Cees nekkan ci ñi teel a ànd ak sëñ Saaliwu loolu nettali na ma ne sëñ Saaliwu nettali na ko soxna Fat si la libaas de moom la xam
moom la njëkk xam ci jigéen ju am oto boppam camion la amal T45 xam nga jaay yooyu coopérative yi ñoo am tey baykat yi dañuy am oto boo xam ne tey bu mbay mi ñoree moom lay fekk muy jël seen gerte di leen yóbbul ci coopérative soxna Fatou Sylla Libaas dafa aman loolu aman ay boutique itam ba loola gis nga soxna moom itam fii loolu la continuer mooy lañ doon def ci njaareem te way juróom doon ko def bi mu ñëwee fii mooy rablu la doon def ci yooyu jamono ak di def modaara boobu nga xam ne moom la soxna si doon def bokk na ca ñaar ñi mu jëlan kenn ki nekk góor tukulóor boo xam ne fii ba léegi ak njabootam tudde na ko doom muy béy di sàngo ak sans mbindi di ab catholique ak kan ku ñax laam koo xam ne jàngkatu xasiida la woon waaye soxna si da koo ne jàng xasiida kat baax na waaye wutal loo ci boole jàngal bi muy dem ci ràbbkat yooyu ci mbindi ak koo jàng fa ba mën a ràbb boole ko di ràbb ak di jàng xasiida wala loolu soxna Fatou Sylla Libaas waaye beneen bi nga xam ne itam misaal la bu baax ci jigéen juy liggéey te sëriñ bi jàngale ko muy soxna Aminatu bintu Daba Sëy ñu gën koo miin ci Awa Ndar ba dee si ñaari tur yi la tur wenn wi Awa Ndar ji dañ ko daan wooyee waaye turam dëgg-dëgg Aminatu bintu Daba Sëy la moo waral da nga gis sëñ mat Lamin ak sëñ Maxtaar kii tuddee ko nii wenn tur wee mooy soxna si Yelli Sëy mi nekk nag sëriñ bi Gabon nekkan benn fonctionnaire benn agent boo xam ne da doon liggéey ci administration coloniale ñu affecté woon ko Gabon mu nekk fa ak sëriñ bis ba tubaab yi xëyee ne dañuy buddi jàkkay sëriñ bi muy jàkkay bant ya moom moo taxaw rek patron ne ko tey sama bakkan laa lay jaay moom nekk nañ di xeex ba ngoon mu ne ko doo buddi jàkk ji mu Yelli Sëy moomee dafa jébbal woon ci sëriñ bi mook soxna si di am barab bu muy liggéeyee di andil sëriñ bi addiya di ko jëndal matt mi nga xam ne moom la daan jëfandikoo waaye sëriñ bi comme nag bépp alal ju bàyyi ko ci nit du ko jëfandikoo te xamul mastar ba fu mu bàyyi koo laaj ne ko njëgam yàlla boole na ma ak yow kat nga nekk ab jullit nekk ab taalibe kaay ma dénk la nag li jigéen sañ a liggéey ak fi jigéen sañ a liggéeyee ak ni jigéen sañ a liggéeyee réglementé ko lam sañ a yëngut ak lam sañ a yëngut yépp Gabon di réew moo xam ne mu doy waar la et am na benn bis muy liggéey di jox sëriñ bi addiya am benn bis bu ñëw ne ko ci diine de ne ko tey de dig nañ ma loo xam ne dafa mel ni liñ ma doon natt liñ ma doon fay dig nañ ma ñettam waaye barab baa koy defee nag li nga ma doon tere lépp nag moo fa nekkat foog ma def ko ndax fu ñuy jëfandikoo sàngara di ma sëriwloo jëfandikoo sàngara waaye nag la nga ma wax rek tax na ñemewuma koo jege fenn yoon nga xam ne liggéey bu metti la doon def waaye bu sell bu baax lenn rek la waxam ne sëñ bi ne ko len daal moom dong day moom a ca xaw a kii mooy léeg-léeg ña fay dugg léeg-léeg dañuy yore xetu sàngara wala xeetu cigarette loolu daal xaw na maa métti mu ne ko waaye nag doo seqoo ak ñenn looy jëflante mu ne ko déedéet mu ne ko loolu moom yolomalal nañ la ko nga xam ne kon ci biir madrasatul xadimiya gis nga leeral na bu baax a baax liggéeyu jigéen kon ba ca gën a taamu ñu gën ko caa taamu mooy ba waa barsàq doon def mooy liggéey bi nga xam ne ci biir kër gi la koy def nga xam ne atelier bi muy liggéey ci biir kër gi muy suub ak rablu
boo xam ne yow ñi ngi koy def loo ci biir kër gi lañ la fekk kon jigéen ji bu mënee am liggéey boo xam ne tey ci biir kër gi la koy defee bu bokkut ak liggéey bi mu baaxoo def mooy bay gën bu demee nag ba nga xam ne amu ko nag ci bitti kër gi liggéey bi da ko obligé mu génn ci bitti nag mu tënku ci sart yi ñu wax muy ñett sart yi nga xam ne moom la ñuy wax waaye lu ci nekk lu nekk nag mu dëppoo ci nag ak borom këram te liggéey bay nekk maslaxa moo xam ne day dellu ci kër gi ak ci njabootu kër gi te dara lu diine dàq niwu ci te bu koy defi def ko ni ko diine ko loolu su ko defee rek fa tabaarakallaahu kon loola mooy li nga xam ne liggéey mu mel ni loola misaal yi ñu ci joxe naa waa barsaq joxe naa soxna moom yi waaye soxna muslimatu mu Seexul Xadim demal na ba lii ñuy wax transformation produits alimentaires moo ko jëkk a def demal na ba signé benn contrat ak benn société allemande buy liggéey ci wàllu transformation këram gii ci mbal këram gii ci ayum muy bâtiment bu rëy boobu procès boobu la woon pour ñu waran gannaaw bu ñu mu société bi lépp nag ci mudaaraba islam yi ñoom la ñuy jëfandikoo soxna si am na matière bi am na matière première bi am na main d'œuvre bi am na lépp li ci soxla woon nag mooy côté technique bi loolu la ko allemand yi war na fournir indil ko ay techniciens yoo xam ne ñooy formé ñi fiy nekk ñuy transformer produit yi muy def muy cere gi couscous bi ak yeneen yi nga xam ne mooy jus de fruits yooyu yépp pour ñu di ko mën a exporter di ko yóbbu Allemagne loolu demal nañ ba signé loolu soxna si dem na ba am na nangami at ci atam yu mujj yoo xam ne gendarmerie nationale moo leen di fournir cere dem na ba pèlerinage xam nga léegi la Makka neex tabaarkalla boo demee waaye ñi daan aji dañ daan yóbbu seeni muraake yóbbu seeni cere yóbbu seeni baraay yóbbu seeni njorndi jamono yi nga xamee ne tey loolu commissariat ñëpp ci lañ daan dem soxna musi tegale na ay at yoo xam ne ñiy aji pèlerin Sénégal yëpp cere ja ñuy jëfandikoo ak arawlaak lépp lu ñuy jëfandikoo moom moo marché boobu moo ko gareewoon rawatina jamono yi Alaaji Maas Joxaan yi nekkee commissaire général pèlerinage loolu lépp di taxawaay yoo xam ne fii la ko doon def ci façon boobu yëpp di def transformation ñuy suub di ràbb di def bépp activité boo xam ne dañ koy def ñu di ko def muy liggéey bu am solo boo xam ne tey dëppoo na ak màndarga yëpp kon jigéen dafa war a participer ci lépp loo xam ne luy doxal pénc mi ak luy doxal diine ji ca njàngale ma ca yar ba ca woote ba ca liggéey ba waaye nag mu tënku ci sart yi nga xam ne moom la islaam santaane su ko defee rek fa tabaarakallaahu dara du ci kii te mënu na ci te yonent bi joxe na ci ay misaal ci sahaaba yi Seexul Xadiim joxe na ci ay misaal ci waa barsàq ca yoon moom leen tegan njabootuk Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñoom lañ lim léegi di soxna moominatu ak soxna muslimatu ak seeni rakk ñoom ñëpp fa tabaarak joxe nañ ci ay modèles yoo xam ne buñ ci delloo fa tabaarakallaahu danañu développer suñu diine développer suñu société jaare ko ci ñaar ñi yàlla tànn jox leen mission boobu muy góor ak jigéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf sëñ Xaadim waxtaan wi am na solo lool yaakaar naa ñi ko doon topp jëlee nañ ci ay bind li nga wax ci liggéeyub jigéen tàmbalee ko ca ni ko alxuraan diglee ak ñi nga xamee ne ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee ko ci am njàng ndax nit balaa mën a liggéey day jàng walla mu xam daara ya sosu woon ak nañ doon doxalee ak soxna Xadija mi nga indi muy premier exemple boo xam ne bii ci femme d'affaires histoire nettali nañu ko ba loolu moo ko jokkaleeg sallallahu alayhi wa sallam ba li xew seen diggante xew ba kon loolu tegtaleel na ci ne jigéen yàgg naa liggéey laaj bi ñuy laaj kay mooy ndax loolu nga xam ne lislaam digle na ko ci nu jigéen di liggéeyee nga joxe fi ay exemple joxe soxna Fatou Sylla Libaas
soxna moom mi nga tudd ñun ñu ngi fàttaliku ñu ko daa rabbal fii ñoo ñu nga tudd xam nañ leen baytu sangoot ak ñu xam nañ leen loolu suñ kanam la. soxna moom yi itam soxna Muslimatu Mbàkke moom Cheikhul Khadim li nga wax ci moom itam mu nekkoon femme d'affaires boo xam ne bii non seulement daf doon jaxasoog waa réew mi ak gouvernement bi mais doon jaxasoog ay tubaab waaye mësta am benn dérapage boo xam ne bii jóge na ci moom nuyoo góor sax daanaka daawul am ak seen diggante. léegi nag li ñuy laaj mooy ginnaaw lislaam dafa am ay dawaabit yu mu teg ne jigéen nii la war a liggéeyee ndax ñun suñ société bi ñu nekk société boo xam ne ay jullit lañ te ñu ngi am ay jigéen ñuy liggéey ndax ni ci ëpp ñu ngi topp loolu wala toppuju ko buñ ko topput nañ lañ war a def bañ topp ko. liggéey bi ëpp yaakaar naa fi mu ne nii bi jigéen di liggéeyee dàqoon tee naag li lislaam wax ne noonu lañ war a jàmmante bu liggéey loolu pour liggéey noonu. am na loo tudd ci ñi nga xamee ne ñi dañuy liggéey ci foo xam ne fii xëy na situation la situation ba ngay liggéeyee moo lay imposer nga def noo xam ne ci solukaay wala ci doxin ci kiiwaay ndax am na ñoo xam ne ñi col ga dañ la koy imposer lii nga war a sol boo fiy liggéey lii nga war a sol nii nga war a doxee wax nga ci ne ba egg ci ne marketing bi nga xamee ne bii dañ lay jàngal nooy defee ba attirer góor pour mu mën a jënd sax te du bëgg a jënd te loolu moo ëpp ci suñ liggéeyu jigéen yi nga xam ne moo xew. kon léegi yaakaar naa société bi jar nañu xoolaat delluwaat njàngalem lislaam nan la lislaam bëggoon jigéen liggéeye ko ak exemple yi ñu am ci lislaam muy ca tàmbalik lislaam ba ci yoonu murit waa kër Serigne Touba ay doomam ak i soxnaam ni ñu doon liggéeyee ak ni nga xamee ne nii mooy liggéey ndax léegi ñi ngi soññ ci loolu wala ñi ngi ciy dox pour loolu continuer waaye léegi jigéen bu liggéeyee ba am xaalis rek ñu ne jàmbaar la am na xaalis ak noo ko amee baax na loolu yaakaar naa itam war nañ cee bàyyi xel war nañ cee defaat ay njàngat war nañ cee wax ay waxtaan ndax jigéen ñaa ngi liggéey jigéen ñi fi ne ñoo dàq liggéey góor ñi ñoo ëpp xaalis góor ñi ndax nit ñuy liggéeyee liggéey bi leen lislaam digal ñu liggéey ko noonu la ñuy liggéey wala liggéeyuñu noonu loolu nga wax itam ci lu demee ni médecine ak loolu yaakaar naa suñu dëkk bii moom ñoo ci war a gën a taxaw ndax ay gynécologue yoo xam ne yi ay góor lañ ay lu bon am soxna yi kilif yi fi nekk waroon nañoo te loolu du lu jafe ñi ngi am ay médecins yu jigéen orientation bi moo des léegi lu tax duñ jël orienté jigéen ñi ñu jàng li nga xam ne dañ ko jigéen da ko war a soxla loolu yaakaar naa war naa mën a nekk lu tax fii fu demee Touba gii duñ imposer maanaam gynécologue bu fiy ñëw ñu ne jigéen la war a doon wala ñun suñ bopp léegi suñ doom yi fii di jàng ak suñ jarbaat yi nga xam ne léegi ñi ngi ami bac macha allah léegi dañuy jàng alxuraan jàng xam-xam jàng matière scientifique yi nekk ci xale yu bare ji waa dëkk bi ñi ngi jàng médecine lu tax duñ jéem a orienté ñooñu ñu jàng li nga xam ne moom la société bi soxla yaakaar naa loolu luñ bara bàyyi xel la itam loo xam ne lii war nañ cee taxaw ndax hôpital yaa ngi fi borom xam-xam yaa ngi fi docteur yu jigéen yaa ngi fi ay murit ak ñu soo xam ne sax ci sant lañ sant loolu tax duñ leen orienté ñu jàng loo xam ne lii lislaam da leen koo digal te itam ñu soxla woo ko yaakaar naa daal Sëñ Xaadim li mu wax rafet na jot na mënuma cee commentaire loo xam ne lii da koy yàq loolu donc laa ci bëggoon a dolli loolu sëñ waaw loolu laa bëgg sëñ Mamour am di sëñ Xaadim ñoom ñi nga xamee ne ay kilifa lañ dañuy wax ak nit ñi leen dégg nañ sensibiliser nit ñi sensibiliser kilifa yi parce que njàng ab société mooy seet li mu bëgg mu orienté ca ay nitam ñu jàng ko li nga xamee ne soxla nañ ko ci dëkk bi war nañoo seet nu ñu fi orienté léegi am nañ ay université am nañ ay hôpital yoo xam ni hôpital universitaire la daanaka lu tax léegi jëluñu xalaat yooyu dirigeants yi nañ xalaat ci loolu daal laa bëggoon wax Sëñ Xaadim kon ma bàyyi la nga am xam. jërëjëf sëñ Seexuna dafa wax lu am solo ci dëkk bu mel ni dëkk bii ak société bu mel ni société bu
Sénégal une société sénégalaise bi nga xam ne 95% ay jullit lañ rawatina ci dëkk bi suñ seexu boo demee ci maxaasidul arbaa ci li war a motiver kiy jàng mu jàng al amal bil ma'lum da caa nekk ma wax ne mi ma bokk na ci li nga xam ne lawaasibul amal bil ma'lum an takuna al ma'lum mimma tad'u ilayhi al aaja sëriñ bi dafa jàngale loolu ne pour nit ki lim jàng mu mën koo jëfe dafay fekk na la muy jàng péncam soxla ko kon mu jàng li péncam soxla waaw muy li péncam soxla maanaam ngir nit ki li mu jàng mu ne kon nit kiy def gëstu di jàng di def effort di def ab thèse ngir li mu jàng mu mën koo jëfandikoo na dàkk la péncam soxla suñ pénc nag fi ñu toll soxla na ay infirmière soxla na ay sage-femme soxla na ay gynécologue yaakaar naa loolu moo tax Cheikh Mouhamadou Mourtada sax université bii bi mu defee kulliya boo xam ne l'islam lay jàngale kulliya buy jàngale médecine la ca dolli parce que dëkk bi dafa soxla woon loola ñu am ay médecin yu jigéen ay gynécologue ñoo xam ne tey du soxnay kilifa yi rek waaye soxnay taalibe yi ñépp itam ñoo leen di traité loolu dafa nekk loo xam ne farata la lu jiitu loolu di am nag comme li mu wax nekk ci lu am solo kon xale yi ñu fexe ba orienté leen ci ñu jàng médecine pour mën a wuutu société bi ci wàllu googu ak liggéey yi nga xam ne góor waru cee mën a wuutu jigéen def ko ca mooy gën a dëppoo ak islam kon loolu rek mooy commentaire bi ma dooli waatal ci li sëñ Cheikh doon wax di ko dëggal wasalaamaaleykum wa rahmatullah Xaadim kon jox nañ ma benn information léegi mooy li ma doon wax rek ne ginnaaw am nañ ay université am nañ ay hôpital yu mag yoo xam ne yu fi nekk war nañoo fexe bay orienté sëñ Mountakha Yatara mi nga xamee ne ci université bi lay liggéey wax na ne kulliyat Tabuk bi nga xamee ni moo nekk ci université bi waajal nañ ci lu demee noonu kon loolu luñ soxla wala kon alhamdulilah na gën a yokk na gën a yaatu te bañ a yem ci dëkk bi dong jullit yëpp ñoo ko soxla nañ fexe ba jullit ay jullit lañ am na loo xam ne dañu ko imposé woon léegi nag wax nañ ne ñoo moom suñu bopp ay jullit lañ dañoo bëgg a dund lislaam nañ fexe ba sàmmoonteeg ni nga xam ne lislaam noonu la wax ne ñu dunde ko wasalaamaaleykum wa rahmatulah kon ñu ngi sant ñëpp di sant Serigne Khadim ci waxtaan wu am solo wi di leen xamal ne suba sëñ Ahmadou Mbacké moom Daaru Musti moo fi waxtaan ci thème boo xam ne bi al ubudiyya mafhumuha wa tajalliyatuha fi hayat Cheikh al Khadim maanaam ab jaam naka la wax a joxe boppam boroomam ak la cay judd lépp ci dunduk Cheikhul Khadim ni ko sëñ Tuubaa doon dunde nekk Abdullahi wa Khadimu Rasulihi loolu lay waxtaane suba ñu ngi sant itam médias yi nga xamee ne ñoo doon jàll lii fi di ci jiital MKTV muy télévision bu Moukhaddamatoul Khidma ak yeneen chaînes yi nga xam ne ñoo koy jàllale ak site internet yi ak rajo yi di sant mbooloo mi fi teewoon yëpp kilifa yi fi teew yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm ba suba ak jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullah yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi